nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal gi yëglikaay gi neema luy wàllu wax waaw jot na laa la wax ci li nga xamante ni moo di gone yi dëkk gaalu loo tey lànk ni duñ ko bàyyi dem di tukki ubbil yéenekaay gi geneen gaal goo xamante ni suux na am ca sax ñu ca jot a réer ñoo xamante ni mër lañ def kenn gisu leen Dakar presse yëglikaay naan maan moom kay kaay ma wax la gaal gi ci jëmi boppam daa suux fa Matam yëglikaay gi naan maan am ci juróom yoo xamante ni fi mu toll nii tembe kenn gisu leen réer mër lañu def ci géej gi moo fu nu jëm danga koo xam waxal ci réew mi ñu nekk kat moo ma jaaxal réew moo xamante ne ñun naan accident yaa ngi faat nit ñaa ngi dugg ci biir kër yi di faate gaal yi ci réew mi loo ca yi bëgg di yóbbu laas yëglekaay naan maan moom kay juróomi nit réer nañu ci géej gi mër ci juróomi koor yi surtout a yëglekaay naan maan am na ci ñeent ñoo xamante ne ay mineur lañu xoolal ma ñaar ñi bokk même famille kenn ki am 8 ans ka ca des am 10 ans am na adulte ci seen biir waaw koo xamante ne mag la yëglekaay gi naan maan ci ñi réer mër kooko 42 ans la am doora ñaa lay wuyoo yëglekaay gi naan maan moom it ci ñuy réer mër ci géej gi la bokk laakaloor bokk na ci yëglekaay bi di source a naan maan waa ji ci jëm boppam amul woon gilet de sauvetage am solo ko libération yëglekaay naan maan kaay ma xamal la juróom-ñeenti nit faatu nañ ci diggante Matam ak Koufontoune ci lu jëm ci wàllum lab gilee ca Tivaouane Peulh seen gone yaa ngay lap yëglekaay gi naan maan vacances yi waa xale yi dem ci plage yi duñ ci wax grand panel yëglekaay naan maan plage yi ak yenn restaurant yi ci jëmi boppam moom la xale yi jël utiliser ko rek def ko lieu boo xamante ne ca la ñuy doppe woo ko tuxee tux mu bon mi tux cigarette yëglekaay gi naan maan am na ci ndaw yoo xamante ni moins de 30 ans la ñu am ci réewum askan sunu gaal lépp ci ñoom dañuy tux 11% des enfants ñi am 13 ans jàpp 15 ans yëglekaay gi naan maan ak 6% des filles ñoom ñëppay tux ci réewum askan sunu gaal gi lii duñu ci wax 67% wu produit électronique 67% produit électronique yi nga xamante ne moom la ñuy tuxee moo xam pëf wala sija nga xam ne da ngay moo ci yëf yay saxaar di mël-mëri lu ci ëpp laax ñu ngi koy jaay ci réseaux sociaux yi toj na dëkk bi jar naa waxtaane de lu mu gaaw réseaux sociaux yi ci jëmi boppam ñi ngi naan am jàppal Aziz Dabala bàyyil ki nga xamante ni moo di waali yëglekaay gi nan man seen faatu gi ñu bari di ko joobee ko ngëwtee ci réewum askan sunu gaal rawatina ci réseaux sociaux yi mbirum Aziz Dabala meg ki nga xamante ni moo di waali yëglekaay gi naan man kaay ma wax la ci lu yees peq laa la wax Nabou Leye ak ñañu àndaloon ñoom ñëpp yëglekaay gi naan man ni ki tey ci talaata bi lañ leen fa séene defeere mbirum double meurtre yëglekaay gi naan man libération waaw juróom benn nit la ñu defeere ubbil yéenekaay bi am na keneen koo xamante ni sax ñu ngi koy wër kooko jóob la sant mooy 7e suspect bi fi mu toll nii tembe laa wax cache lay joué ak ñi nga xamante ne ñoo di enquêteurs yi ni mër ci àll bi ni mentañ kenn gisu ko ñuy wër ñi nu jot a jàpp ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs assassinat avec acte de barbarie vol aggravé ak complicité waa dig daal ñi mu jot a teg loxo yëglekaay gi naan man ni ki tey jëlee leen di defeere ci mbirum Aziz Dabala mi lée kaay ma xamal la nag ci jiiñe beeg diw laak du diw bi laa wax am na ci ñoo xamante ni jóg nañ porté ji plainte ngir jiiñ gi nga xamante ni moom lañ leen di jiiñ ñi ñoo faat Aziz ci réseaux sociaux yi waa loolu tamit duñ ci wax ana jóg rek di yor sa micro mbaa sa caméra naan di wa faat di wa def lii di wa def laa yàq derub doomu aadama ci réew mi ay waay nanu wax ci ndaw yi ni nu songe réseaux sociaux yi ci ndaw yi ñenn ñi wëyu ñi ci des dooni délinquance yëglekaay gi di L'As Quotidien yëglekaay nan maan kaay ma xamal la fa Touba police ci jëmi boppam moo freiné délinquance bi ca Touba de ma ne ci màggal gi ci jëmi boppam police ba def fa liggéey bu rëy bu am solo tey bi les jeunesse point ak ci yëglekaay naan maan volet bi ci jëmi boppam ravage une partie de la jeunesse bàyyiwu leen fi mu toll ni tembe volet baa ngi leen di yóbbu la absina man de jommi naa jeunesse boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum dorog alcool ak sexe dong mooy seen mbir te dara waralu ko lu dul influence négative réseaux sociaux yi yenn influenceurs yi nga xamante ni ay bàll puy de leen gone yi di leen roy lii duñu ci wax waxal ci li xew ci réew mi askan sunu gaal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi ci jëmi boppam convoqué na assemblée niki alxames gi nu jëm la sigle kay naan man Diomaye ci jëmi boppam aw ndëgg sërëx la tegal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar dissolution HCCT dissolution au conseil de collectivité territoriale yëgle kaay gi naan man ak conseil économique social et environnemental yëgle kaay gi naan man tas gi nu nar a tas ñaari bànqaas yi ñu bare bari yaakaaru wuñ ko woon ci ji jamono les éco yëgle kaay naan man moo ne lu ëpp ci askan wi xam nga lañ leen doon xaar déclaration politique générale premier ministre ci jëmi boppam nga ni ma Diomaye va dissoudre le CSE ak waa HCCT député Benno Bokk Yaakaar yi yëgle kaay gi naan man nee ñu nag duñu bàyyi mbir mi mukk laa wax mu leen di wër ndomba mbaa mu leen di ndar képp du leen sonal ñoom day woote nanum ndaje sax kay lu ci am ba des daal kaay ma xamal la Pastef moom minoritaire la ca assemblée maanaam bariw fa ubbil yéene kaay te day soxla lu tollu 99 député ngir rek mën a jàllale loi bu ni mel projet de loi bi lee yëgle kaay gi naan man sera rejeté par la majorité parlementaire Abdou Mbow yëkkate ay kàddu jagleel Ousmane Sonko les éco yëgle kaay naan man ma nga naan di leen jàmmarloog yow jàkkaarloog yow góor ak góor na ndax sa arrogance ak sa manque de culture ñoo la ñaar a ñàkk loo nag Sidi Diop waykat yëgle kaay gi naan man ndax xam ngeen ni libre na moom Sidi Diop ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man tawul watam bi lee
ferme beek yu ni mel ubbil yéenekaay bi teg nañ ko ci ay daan lu tolloog 150 000 francs CFA ubbil teral quotidien yëglekaay ba tey mu joxaat kàddu ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow mu naan Ousmane Sonko sa menace yi lee taxul kenn ragal la tey coowul ONAS li lee jar naa waxtaane de 2 minutes pour lire l'essentiel yëglekaay benn Makhtar Diop gi naa ma la pétition de Ngaraaf 75 000 signatures en 72 heures lii duñu ci wax waaye tiktokeur yu bari laa ko waajal leen te xam ne am na ay plainte yoo xamante ni yëkkati nañ ko jagleel leen ko ci coowul Aziz Dabala mi lee ndax kat nit ki bala ngay wax dara daa war a leer jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ci déglu gi ak topp gi ak teewlu gi ginnaaw bu ma nuyoo képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel tey nag moom waaw nuyoo bi damay jël ñaar rek ba ñett ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy commenté ma tudd seen tur bu subaa ma jëlaat ñaar ba ñett noonu lañ koy jàppoo ayca ñu dem tey waaw sëñ Abdou Salam Sarr ginnaaw bu ñu la nuyoo ak tegtal ak jàmmoo yëpp di nuyu Oumar Diallo di nuyu Saliou maa ngi koy biggee bu baax a baax di biggee Lahat Diop ak Mia Diouf waaw Samba Balde jeex na bu subaa ak jàmm mañ limaan ñi ci des maa ngi jégalu dafa am lu ma bëgg lu ndaw rek loo xamante ni damaa bëgg ñu waxtaane ko tey ngir ñu bàyyi ci xel waaw ginnaaw mbëru làmb yi ñoom foofu gis nañ fa nemmeeku nañ fa ay xar fa xuufa ainsi de suite waaye est-ce que duñu xool ci yenn boîte yi ak yenn lieu de rencontre yi nga xamante ni yenn artistes yi ñu ngi fay daje coow yi nga xamante ni moo fay am jalousie bi waaye loolu duñu ci bàyyi xel parce que des fois da ngay gis benn woykat bu man lool di dugg ci benn boîte doon fa jàmbaar lool am beneen woykat bu koy soxla ci suuf di gis borom boîte bi di am yu mu koy wax ci sawaay ba dootul ko ci am ci moom confiance wala mu fay suul ay affaire di fa suul ay affaire ba sawaay bu fa duggee ñett nit duñ dugg ci biir liggéeyante bu mel ni tulleeg màlle ci biir ñi nga xamante ne ñoom ay artistes lañ seen biir mooy ñi artistes yu bokkul orchestre bu fekkente ne nag au sein des orchestres ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk même orchestre da nga gis ñaari awkat di siisante ci woykat bi waaw bu ni aw nga gis leen ñuy ree wala nga gis leen ñuy kontaan fekk na au fond ñoom seen biir demewul noonu da ngay gis ñuy liggéeyante seen biir wala nga gis ñaari fecckat yoo xamante ne dañuy feccal woykat bi fecc mu neex ci biir fecc mi mais da ngay gis ni problème day am bu ñu génnee des fois sax am na ci ñoo xamante ni bu ñu génnee duñ tuddante kii du tudd kii kaa du tudd kee donc mu nekk ay jalousie yoo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku si biir milieu bi am ci ñoo xam dañuy fiirante ba mu jaral leen sax yàqante am ci ñoo xam ne dañuy tegante ay diil waaw dañuy tegante ay diil diw nee na nangam diw nee na lii am na ci ñoo xam ne sax mën nañoo dem ba tayle la waaw moo tax milieu bi yu bari da cee am yu bare da cee am waaw ci théâtre bi boo duggee ci biir théâtre bi yàqante bi am na ay jamono sax bu ngeen fàttalikoo àggoon nañ ci jamono joo xamante ne kuy jouer théâtre rek daanaka da ngay gaaw a gaañu da ngay gaaw a faatu waaw jouer katu théâtre yi di faatu comme tulleeg màlle ba ñu bare ñi meetul woon sax dugg ci théâtre bi ndax niñ doon faatoo ndax lan yàqante bi ci milieu bi liggéeyante bi sëriñonte bi nga dugg ci biir woykat yi noonu nga dem ci rappeurs yi du ñu mayante jàmm ñoom bañ nañ ko ba affaire bi sax yëmalewuñ ko ci biir dañ ko yëkkati di classante di saagante waaw kon xaw njamante bi ak xarfa xuufa yi dafa mel ni du ci làmb ji kese nag gaañ du ci làmb ji kese donc loolu ñu nemmee ko gis ni dafa bari ci réew mi donc bari gi muy continuer di bari moo tax ngay xëy ñu naan diw def na lii diw def na laa faat nañ kii faat nañ kaa donc il faut ñu xool milieu bi au fond ñoom lan mooy problème bi à 100% jalousie bi yàlla may diw talent mu man loolu li muy def heure bu ngeen yéegee sur scène mu dàq la ko nga fiir ci loolu ba yàqal ko wala nga am noom doxee yàlla may diw talent si lépp parce que on parle de l'art artiste bi mën lu muy def maîtriser ko di feesal boîte bi yow nga fiir ci loolu ba mu tax nga yàqal ko donc loolu tamit c'est quelque chose à signaler di suulante di dëbbante di yàqante ñaar ñu toog di jëw keneen bokk même orchestre loolu tamit c'est quelque chose à lu ñu war a waxtaane la bokk même troupe théâtrale boo wéetee nekk ci sa morom di sàcc prigam sàcc dàllam sàcc lii sàcc laa donc affaire bi du ci làmb ji kese dem ci sëriñ diw ñoo bokk fu ñuy liggéeyee
moom daf maa ëpp doole li ma man mënuma ko Fall Damel talent bi muy revue de presse doo ma ci jàppale nangam pour lan Fatou Sognane mën naa def nettali macha allah nit ñaa ngi koy seetaan jàppale ma ci ngir nettalem bi wàcc ndax lan loo ciy gañee lan yàqal doomu aadama moom nettaleem wàcc wala Fall Damel mi def revue de presse am wàcc wala aan miy topp ay cas yi miy topp wàcc pour lan ça te sert à quoi loo ci gañee au retour yow mi def loolu. donc nañ bàyyi yàqante gi te xam ne kenn yorul mbirum jàmbur yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi dara teewul moo am moo man mooy xool lu ko soob mu def ko ci jaam donc li mu def ci jaam bi da nga koy nangu boo bëggee noppalu mag noonu na ma faal ma ne ko mu ne ma nangu noppalu yàlla may na diw nangam mayu la ko nangul ko loolu après nga noppalu te nga xool li la yàlla may te mayu ko ñi ci des bu ko defee nga noppalu waaye diw am na nangam force dama ko war a am wala diw mën na nangam lu tax mu koy man man lu tax nangam lu tax kii warumaa raw diw warumaa raw ji ci jëmmi boppam ji nekk ci réew mi mooy lëmbi réew mi te pourtant ki la war a raw dalaa war a raw ndax yàllaa ko bëggee noonu yow am na ñoo raw te ñooñu waxuñu dara kon muy fecckat beeg muy woykat beeg muy théâtre kat beeg ba ci ñi tàgg yonent bi des fois seen biir les nabiens là des fois nga dem ci tànt da nga leen di xeeb ni ñuy sisantee diw du ma njëkk a woy lu tax diw njëkk maa woy man maa war a njëkk a woy damaa am fu may dem ak damaa amaat beneen tànt bu may xaar ak di gaarawaanante ndax lan donc il est temps que ñu xool ñun société bi suñu biir jalousie bi dafa bari gis nga du bokk jëkkër rek de fiiraange gi nu nemmeeku du ñaar ñu bokk jëkkër donc bari na ñu ko nekk ci réew mi te ñu war cee wax te waxuñu ci kon nanu maytandiku loolu demal présidence demal ci kër kilifay diine yi demal ci kër kilifay aada yi kër ministre yi kër politiciens yi maa gën a jege maa war a wax yow waroo wax communicateur traditionnel yi di xëccoo parole yi ni tuleeg màlle di siisante ndax lan nga dem ci xew yi géwël yi mayante wun njàmm donc kon il est temps que ñu wax ci lii donc mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi jaajëfal nañ leen jox leen seen wàccuwaay di ñaan jàmm ci réew mi yàlla na ko fi yàlla def ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf